waaye li xew nii du dëgg du yoon jaaduwul loolu mooy lenn lu may wax ci li xew ma ñëw ci leneen li mooy sa ministre bii di Bocar wala Moussa Bocar Thiam ku yaradikoo ngi noonu ku yaradiku mooy Moussa Bocar Thiam man maa ko wax li tax ma wax ko nag dafa wax ci nun te nun nooy Sénégal mooy waa daara ji waaw léegi nañu déglu sax lim wax balaa maa ñëw ci lim wax nañ ko déglu ndax su ma ko waxee te teguma lim wax mën nañ bañ a xam li may wax lu mu doon nañ ko déglu. yéen koy xool xam ngeen candidat yi ñu am suñu kanam nii xam ngeen ne lii le Sénégal ne mérite pas ça. Sénégal c'est le pays de Senghor, c'est le pays d'Abdou Diouf, c'est le pays de président Abdoulaye Wade et du président Macky Sall. Nous ne méritons pas d'avoir des candidats à l'élection présidentielle ñoo xamante ne yow boo leen xoolee xeeb leen mais ban dëkk lañ nekk. loolu leen ëppale. mais parce que ñu si bëri ñu ay candidats lañ ñoo xamante ne mosoo sax gérer ASC bi sa koñ bi sax xamuñu la nga xëy ne da nga bëgg nekk président de la République jaay si ginaar ba mu neex la xëy ne man dama bëgg nekk président de la République nga xëy ne nekk na yow ndongo daara nga. yow yaay candidat ndongo daara loolu seen responsable loolu ñoom ñi ko bëgg. seen responsabilité la. Babacar man je demande aux Sénégalais les cadres les responsables xam-xam ci réew mi nañ engagé wu en politique parce que toog sa kër di jooy naan lii kii du ma jiite kii mérité ko yooyu c'est pas normal les gars yi Sénégalais yi seen ba les cadres qu'on a dans ce pays là femmes et hommes nañ jóg taxaw engagé wu en politique sinon demain on aura des dirigeants yi nga xamante ne ku nekk dina jooy on le voit dans les mairies ñu am fii. On le voit dans beaucoup de mairies au Sénégal. Du ma tudd tur mais ñëpp xam nañ ne tey jii mairie ñu ngi jooy. yéen a ngi c'est la réalité. vous jouez avec le feu yéen a ngi foyee réew mi fi ñu toll nii yéen waa Macky Sall. waaw kii mooy Moussa Bocar Thiam nee nañu sax mooy ministre bi yor wàllu xaw ma communication xaw ma moom lenn laa ko xamee ci Sénégal wax dëgg fa yàlla mooy couper internet ak tëj télé yi man loolu laa ko xamee ci Sénégal. xaw ma nag leneen luy fonction am ci wàllu communication yooyu xaw ma ko mais su ma njëkkee gis jëmmam mooy bi ñuy tëj télé ak tëj internet man moom loolu lañ ko xamee yooyu nag mën nga ko def toog di ko wax sénégalais yëpp xëy na nga ko def sénégalais yëpp a koy waxandoo xëy na waaye nag boo ñëwee nag di wàcc di rocci garab di rocci ba rocci garab gu am dégg da nga taxaw nag te rocci nga garab gu am dégg léegi nee nga Sénégal mérité wul am candidat yu mel ne yi ñu am nii yoo xam ne ku leen xool xeeb leen yaa xam koy waxal kumu ak ñooy waxal ñumu yow yaa xam duma la yeggalil sa wax ci biir ñooñu nga tudd ay ñu xëy jaay ginaar ba mu neex leen ñi génn ne ñooy candidat ndongo daara yi booboo ma ci yitteel nag jaaykatu ginaar yi xëy na ndongo daara yi sax ñoo ci ëpp waaye boobu dafay gën a yaatu su ma ci duggee damay jël ak bi nga xam ne man en tant que ndongo daara te Sénégal di réewum ndongo daara Sénégal di réewum ndongo daara yéen ndongo daara yi dañ leen a may lóopu de yow xamoo ne xalif général des Mourides ndongo daara la xalif général des Tidiane xalif général des Layène xalif général des Xaadir xamoo ne ay ndongo daara la léegi daal yéen nitu diine yi dañ leen a bàyyee yéen ñi jógee université di coxo di làkki tubaab di coxo ñu bàyyi leen daal ngeen di doxal wàllu administration bi ba ngeen dem ba bew ku mel ne yow bew réew ba jàpp ne réew mi daal léegi am ndongo daara moom mënu koo jiite yow loolu nga jàpp daal yaa ko réew yaa ko bew wax ji boo ko jàngee ba mu xóot saaga wu rëy la nu saaga boo ko jàngatee ba mu xóot maanaam ñun ñu xeebu lañu ñu doyadi lañu ñoo xam ne nii waruñoo jéem a xalaat sax ne ñu ngi jiite Sénégal daal ndongo daara yi ndongo daara nga tudd ndongo daara boo tuddoon benn candidat ñu ne candidat boobu yaag mooma nga lijjanti ko yow ak candidat boobu ak i militant sunu yoon nekku ca mais léegi ci biir ñi nga xam ne waruñoo xalaat a jiite Sénégal pourquoi nga tudd ci ndongo daara
pourquoi ndongo daara yi ndax dañoo nekk ñu yaafus ci réew mi yéen Sénégal bu tollee nii mu toll ci yaatuwaay xamu leen ndongo daara yi la dëkk yu nu samp Sénégal bu doon téeméer la juróom-ñeent fukki yeeg juróom-ñeent virgule nangam ndongo daara yi ñoo ko samp dalee ko ci jamonoy maam ba tey xanaa beneen côté ba nga jëm côté ceddo gi nga xam ne ay ceddo lañu waaye boo génnee ceddo gi dëkk yi fi sampe Sénégal yaatu yëpp ndongo daara yi ñoo ko samp loolu benn la ci yaatal gënu yaatal Sénégal ñoom ndongo daara yi li réew mu nekk di ndamoo ne bu ko réussir réew ma développé na muy wàllum mbay wàllum càmm ndongo daara yi ñoo ci raw génnal nga wàññi toolu ndongo daara yi ci biir Sénégal Sëriñ Saliou Mbacke mu baax ma yal na yàlla yokki leeram dafa ko waxoon président Ablaye Wade ci jamonoom mooy xeebeel gi nga xam ne yéen ñennat du mën a ñëpp ñennat ci yéen ñi génne ci école tubaab bi xeeb ngeen ko nitu daara yi génne ci daara yi ma waxaat ko ñennat ci yéen sa wax ji mooy wane xeebeel gi ngeen ëmbal ñi génnee ci daara yi yéen ñi génnee ci école tubaab bi président Ablaye Wade moo ko waxoon Sëriñ Saalihu ne ko dafa bëgg daal ndongo yi nekk Xelkom mu gën a yaatu ndongo yi ci daara yëpp ñu jéem a fexe nuñ dugalee ci biir daara yi école formation yoo xam ne danañ mën a jàng métier ba buñ jógee ko ci daara ji mën a am métier muñ jàpp Sëriñ Saalihu ne ko ñaari métier yi fi loolu de dana ma jaaxal lool waaw loolu de dana ma jaaxal lool ndax ñaari métier yi fi man de xaw ma ko ci man ndongo daara yi ñaari métier yi fi man yi fi ëpp doole mooy mbay mee commerce bi xaw ma ñu ci man ndongo daara yi mbay mee commerce bi Sénégal ñaar yooyu rek la mbayee commerce te loolu kan moo ci man ndongo daara yi Ndakaaru gii demal ci marché yi fi nekk yëpp demal Sandaga gële kantinu ndongo daara yaa fa ëpp demal marché Asalem demal marché Tilène demal marché Zeng bu Pikine demal marché Thiaroye demal marché Tëngéej marché yooyu yëpp ndongo daara yaa fa ëppuy cantine wëral ma atelier yi nga dugg ci atelier ouvrier yi tuddal métier mu nekk nag ndongo daara ya ñoo fa ëppi atelier nga dugg léegi nag ci biir administration bi nga xam ne bu njëkk ba ndongo daara yi dañ leen ko bàyyi woon tey ndongo daara yi ñëw nañu jël seen bureau yi toog ci bureau ngay dugg léegi fekk benn directeur boo xam ne ni ma nga teg si jaadaam ak kaamilam bu xëyee kaamilam lay ubbi nafar ay xisibam soog di tàmbali liggéeyam bu waxtu julli jotee mu lal si jaadaam jublu penku dégg anglais dégg espagnol dégg français dégg langue yëpp na mu déggee langue yëpp noonu la mënee firi alquranul karim mën a firi hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi daara ji ñi ngi ci biir bureau yi yow maanaam yow loo xeebee ndong yow yaay kan déjà yow yaay kan li gone yi naan foo toj yow yaay kan foo toj yow Bocar Moussa Thiam yow yaay kan waaye Thiam rek nga mën a sant nag maa ngi jéggalu sax yeneen caameen yi li ñuy doon sama kal maa ngi jéggalu sax yeneen caameen yi ndax kii moom ñàkkul dafa juux ci seen biir ndax fa noo saaga de te bu nu mënoon a fayu nag dañuy fayu waaye mënuñoo fayu moo tax damay woddu wax ji rek fii saaga wu ñu orne la nu saaga maanaam daal Sénégalu Senghor Sénégalu Abdou Diouf Sénégalu président Ablaye Wade président Sénégalu Macky Sall ñooñu daal jàngkatu tubaab yooyu daal génnee université daal ñoom daal yeyoowuñu am ndongo daara daal di leen remplacer ne nag na ñeneen ñi jàng nekk cadre mu ne yeneen cadre yi nañu jël seen responsabilité dugg ci politique bi waaw ndax am na sax ñu fal di ko réccu waaw sa président yow bu fekkee ne Sénégal yi ko fal réccu wuñ ko acca nañ dem ci élection ñu xool ba xam ci lañ koy xamee di Sénégalais yi depuis 60 ba tey yéen jàngkatu tubaab yi la ñu jox réew mi te satisfairul leen ku fi ñëw balaa ngaa dem ñëpp doyal nag ñëpp
60 ba tey génnuma ci ket Abdou Senghor la woon na dem Senghor dem Abdou ñëw 2002 l'an 2000 Abdou na dem Wade yéeg ku nekk ñëw diggee ki discours ñu ne yaay waaja nga yéeg 2012 doyal nañ lañu wax na Wade wàcc Macky yéeg Macky ñëw na tey doyal nanu de waaw moom doyal a ñàkk doyal sax fa jeexal moom fa jeexal waaw man nga ko wax nit ñi ne waaw kan moo la wax doyal nañu doyal a ñàkk doyal fa jeexal moom jeexal na ci Sénégal waaw 60 ba tey yéenay rëgal mais da ngeen fégal 60 ba tey yéenay rëgal di ngeen fégal insha allahu taala pale bale bis ndongo daara dana fa toog jël ngeen seen constitution ba dugaloon ci ku jàngal tubaab mënu koo làkk mënu koo bind du doon président taalibe yi jàng nañ loolu ci constitution bi ba xam ko moo tax jàngi nañu tubaab jàngi nañu anglais jàngi nañu espagnol jàngi nañu chinois ñu ngi làkki turki langue boo xalaat ci àdduna bi taalibe yi jàng nañ ko di ko làkk amul lu leen mën a tee ñu présenté wu doon candidat ci réew mi ci Sénégal incha allahu taala bis seesu pale ba doomu daara dana fa toog mu neex leen mun a xari leen dana am loolu pour muy leer pour muy leer wax ju doyadi la te nit ku doyadee ko wax nit ku doyadi yow yaay kan bew da nga bew rek franchement da nga bew rek a mën a tax nga yëkkati yenn kàddu yi di stigmatiser ndongo daara yi di leen xeeb maanaam daal yow Sénégal am ndongo daara waru koo mën a jiite selon yow yow defe naa Fuuta nga bokk de su ma juumul yow loolu doo ko waxee biir Fuuta xoolal Fuuta li mu tekki ci Sénégal kilifa ya nekkoon Fuuta dalee ko ci maam Cheikhul Hadji Umarul Fuuti ak ñi ko jiitu woon ba tey jii kilifa yi nekk Fuuta yilif ay penc di dundal ay junniy nit di leen yar di leen jàngal tey ñooñu nga ne amul ci kuñ ci mën a tànn mu jiite Sénégal ndax nga sa bopp. mas naa ko wax bis Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu ànd ak wér bi mu taxawalee université bii bu Cheikhul Khadim bii bu am solo bu rëy bu rafet bu yaatu bu taaru bii wax naa ko ca DTV man ne léegi kan moo nu mën a gëmloo ci Sénégal ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke mii ku ko fal def ko mu nekk président réew mi mënul jiite Sénégal kan mënu ko mën a gëmloo kuñ mën a jël ay milliards yu ni toll teg ko ci sa loxo ci diir bu gàtt nga réussir tabax université bii benn jàngkat tubaab réussir agu ko ay milliards lañ leen di jox pour ngeen war a tabax benn université ngeen def ak ñun fukki at université ba du pare Sëriñ Muntaxa réussir lu matul 4 ans mu taxawal ci université bu toll nii kan moo nu mën a gëmloo ne kooku mënul jiite Sénégal loolu laa fi waxoon te sama bokkoon Moussa Thiam ku mel ne Sëriñ Muntaxa ak li mu réussir ku mel ne Sëriñ Babacar Sy Mansour ak projet bu rëy bii ci jumaam Tiwaawan ji yàlla na yegg ak jàmm ku mel ne moom ak keneen ak keneen ak keneen salon ñoom ñii mënuñ leen a dénk Sénégal ñu doxal ko ma ne pour jiite Sénégal soxlawul coxo du làkki tubaab doyal nañ ci sëkk njub la soxla njub alalu réew mi nga saytul ko waa réew mi mu dellu ci réew meeg waa réew mi lii dong la Sénégalais soxla te ku daara noppi ci yow man nga ko ku daara noppi ci yow man nga ko sama mbokk ma Oustaz Abdoulaye Mbaye ca rajo Dunia dama ko mës a invité 2009 ca Seneweb laa ko mës a invité Seneweb rajo mu wax benn wax boo xam ne dama ko fàtte ba tey daf ne ma woon ku yeb naaru gànnaar da ngaa dajeeg bay jaay xorom ku yeb naaru gànnaar da ngaa dajeeg bay jaay xorom waaye boo demee ca seen xëyti naar ya téere ya wër ñuy tëral masala ya ku gis naar yooyu doo yeb naar yow it boo yebee ndongo daara rek da ngaa dajeeg comme li mu wax comme naar bay jaay xorom waaye loolu nit ëpp na sax mu toog ci saal di ko wax rawatina ñu dékk la micro àdduna di la déglu nga koy wax waaw yow bu fekkoon ne sénégalais yi ñooy tànn di leen dénk yow ngunu sax duñ la ko dénk ba ci boole ginaar ngunu duñ la ko dénk ndax yow sa pouvoir yëpp mi ngi ci neexalee ki la fal coupeel ko internet
ñaata nit ngeen lor ci seen internet bi ngeen di couper sénégalais yi toog am na ci ñoo xam ne ci internet mooy seen entreprise jigéen ñu bari tey ñu ngi ci WhatsApp bi fa la ñuy jaayee fa la ñuy jëndee fa la seen boutique nekk en ligne la ñuy jaay ba ñu cere ji saf na laalo da nga couper internet bi xañ ko sénégalais yëpp cere ji saf na laalo nga dem couper ci signalu ter yi danaa ci dikk loolu moo ci duggee ci vidéo bi day yàgg mooy Walfadjri gii ñu nangu licence am xamuñu sax licence bi ni ko borom jotee xamuñu ko loolu vidéo spéciale laa ciy def bis incha allah bu ngeen xamoon ni borom Walfadjri jotee licence am circonstance yi mu ko jotee ñaan ya ko ci nitu yàlla ya defal bërëb ba mu ko fekkoon ca fees bañ annoncé ko licence bi balaa ngeen ko retiré da ngeen ko waajal da ngeen seet yeneen sanction yu ngeen leen teg yu bokkul ak di retiré bi licence ndax licence bi kese taxu doon mu jot ci de loolu su ma ci duggee dafay gudd mbokk yi li laa ne woon nag naa ko yëkkati ne kàddu xëy na aaxiru zaman bi waroon nañ cee dellu si waaye dafay fekk ñu ngi nekk ci xat-xat war a génn waaye li xew ci réew mi en tant que citoyen mënuñ cee ñàkk wax te liñ ko ci delluwaat yëpp mooy président Macky Sall na delloo si xelam delloo si sa xel président le 2 la sa nguur yem loolu ba ko xel le 2 avril la sa nguur yem li la sénégalais yi dénkoon foofu la yem waaw bu jotee dafa am lu ñu war a régler nga démissionné sénégalais yi xam ne kat dafa am loo bëgg a régler waaye incha allah ñi ngi fi sénégalais yee ngi fi yaa ngi fi ba le 2 ñu xool ba xam lan mooy xew yal na yàlla dolli ñu sutura di ñaan yàlla nag di ñaan yàlla kàddu gi yàlla bu mu mos a changé avant 2012 kàddu gi fi nekkoon 2024 kàddu gi fi ne bu na fi yàlla bàyyee ba 2029 ak 2030 nangam feeg ñu ngi yëkkati kàddu yàlla na kàddu gi bañ a changé te mooy wax te jëmm yàlla ji dong tax utuñu tàgg ragaluñu ŋàññ lekk ñu dërëmu kenn yaakaaruñu suñu suukaru café ci Masamba nii ma dem waaw maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaqin maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaqin la ca yàlla la ñu yaakaar ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaan yàlla yal na yàlla delloo si waat dal ci xol yi waaw ndax ñàkk a dal gi gën a métti léegi ci xol yi la nekk yal na yàlla delloo si waat dal ci xol yi te ñu demee xel yi rek waaw nañu demee xel yi wolof day wax ne kuy tëru kuy teggee ci ay dana jeex incha allahu taala waaye nañ ko gungee xel rek bañ ko gungee xol waaw nañ ko gungee xel bañ ko gungee xol di leen sant di leen gërëm wasalaam